Modou. ah yow est-ce que nit nga. man nit njaay laa. man kat damaa dégg booy naan ay golo wàccal. man du ma golo lu ndax wax golo yi quoi vraiment. lu ma metti rek da nga nar a dem ba si combat bi ñu naan la golo wàccal. bàyyi naa la ak yàlla. yee Modou damay fo rek xaaral ma wax la sax démb booy laa defar soow bu neex benn naar romb ma ne ko kaay guux booy naar bi guux ko jeexal lépp booy. naar kenn ko woo ci guuxum soow. waaye loolu kay dootuma dalati mais ma ne ko booy ñaare nee na da lay door nga daanu. ma ne ko signature moom mbër mu ne da ngay wax pour neexal rek. ma ne ko mbaa di nga indi ay nit. ma ne ko stade bi incha allah dañ ko feesal. waaye yaa ki ngay bëreel kan mooy daan. loolu la première lañ koy xam incha allah. fàttali ma ki ngay bëreel sax nu mu tudd. Boy Niang. yow ku la dugal samay wax waa léegi kuy daan sax yow. làmb moom kenn mu xamul lu fay xew. yow mbaa di nga dëggal sa bopp. ñun dëggal suñu bopp moo ñu indi fii. bul dem taxaw foofu bëre jëmale suba de. dañ dem pare pour bëre 1 heure de temps. Boy Niang ñun amuñu jotu toog 1 heure de temps di seetaan ay léewtoo de. 45 minutes intense xeex bëre su bëggee ñu def ko. Boy Niang mi est-ce que géej gi am na ndox. géej gi am na ndox. waa xaaral ma ñëwaat si Modou Boy Niang nee na day ñëw song si la. balaa ngay ñëw ci xeex sax man maa daa la xeex. Modou micro yu bari yi lan moo la si gën a neex. ma toog nii ñu dégg ma micro yi daal wax na ci neex lool. wax ci dafa neex de Boy Niang yow àdduna lan la. àdduna potu ndaa la. léegi ku naan nooy def. boo naanee da ngay jox sa morom mu naan. Modou nag mi ngi naan ba tey mandeegul. bu mandeegul dañuy foqati pot bi ñun naan incha allah. yow réglé looy mel ni kuy foqati lu xale yor nii xaaral ma laaj Modou sax yow buñ nee suba la combat bi boolu nit ngay reere wala boolu dof. boolu dof.